daa am noo xam ne bu muy dikki ci maam Cheikh. ci béréb la jógee. moom wóolu ma am na ku mu doon liggéeyee ci guddi ak lay. daa dikki wax kooka ni ko man ngeen damaa bëgg a jàll. mu ne ko foo bëgg na jàll mu ne ko ca Cheikh Ibra mu ne ko yaakaaroon naa ko de. yaakaaroon naa ne. di nga dem ci Cheikh Ibra ba muy yëg si Cheikh Ibra ba mu dikki fekk ko ci mbooloo. Cheikh Ibra dañ ne nañu may. kee dañu may mbooloo lu nañ may kee. ñu daal di xàll. ñee daal di topp mu daal di sukk raam uti Cheikh Ibra naka wuti Cheikh Ibra ni ko ah Mor yi ñëw nga dégg mu ne ko waaw Fall ñëw naa de mu ne ko xanaa xamoon ni Mor yàlla bindu la maa la bind waaw xam nga waaw yàlla bindu la maa la bind Cheikh Ibra ko ne sama borom Cheikh Ibra moo ko ne sama borom xalima gi muy bindee nit gi muy bindee doomu aadama ba mu ko joxee ne ma bindee doomu aadama yow mii laaj ci bind waaye sëñ bi waaw xam nga Mamour. moo tax mu daan wax kon Cheikh Ibrahima bind. waaw moo tax Cheikh Ibrahima bind te loolu dara dañu ci nag dara boo meloon mii sax boo xoolee dëgg-dëgg xam ne du meloon nit. maanaam damay topp gëstu mag ñi li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe yi liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp ndax mboolem ku toog ci xalifa gi rek Mbectemi lay ba ci Sëñ Muntaxa Albachir mi nga xamante ne ñëw na gën ñoo woo ci nga xamante ne mooy mbég mi